compatriotes yi bon dama ñëw le 21 laa bëggoon wax mais dafa am loo xamante ne je suis bien placé pour leeral ko mooy vice-président parce que am nañu toog ci plateau yi naan non xamuñu Diomaye il faut dafa waroon génn wax ñu mooy kan mooy lan nii pour ñu xam te dama leen bëgg expliquer pour ñu bañ a réer sama bopp te vidéo dama bëgg ngeen xale yi jeunesse bi déglu ko mag ñi déglu ko vice-président laay ñëw ak yéen man lu ma dund la tax ma ne je suis très bien placé lu ma dund ba pare nekk ci le 29 mars 2023 la Cheikh Mohammed Ben Zayed bin Sultan El Nahyan cheikhu Émirats Arabes Unis quoi que cet état yëpp Dubaï Abu Dhabi au Sharjah ñëpp nommé vice-président maanaam su fi jóge woon tey kooku mooy nekk cheikhu Émirats Arabes Unis mooy nekk cheikhu Abu Dhabi te ki mu nommé am na 7 grands frères mu tëb ñëpp ñett ñi la bokkal ndey baay mu romb leen ñoom ñëpp ñëw ba ci moom nommé ko vice-président ki mu nommé mooy Cheikh Mansour bin Sultan El Nahyan Cheikh Mansour président wu Manchester City naa wax ndax mu nommé ko kooku mi ngi jël Manchester City 2008 2009 2010 mu récupéré waat xaalis bu dépensé ci Manchester City yépp dafa am benn groupe mi ngi ko tuddee City Group Company benn jordanien bu am passeport américain moo koy gérer business yi foofu Europe 2 ans la def récupéré waat xaalisam yépp dem août benn première fois bi mu seetaan Manchester City c'était en 2010 mois d'août bi Stade Etihad bi Manchester City di gagné Liverpool 3-0 après 13 ans mooy 2023 2010 ba 2023 13 ans lay soog a seetaanaat City final Champions League contre Inter daaw le 16 juin 2023 contre Inter en Turquie magam Erdogan nekk ci stade bi magam invité ko ba ni ko woo Rais Nadi kii mooy président équipe bi xamagoo ko woon sax mu toog seetaan ñaari yoon yooyu la mës a seetaan Manchester City. Girona bi nekk Espagne jël 2e championnat Espagne ñoom ñoo ko moom moo ko moom City Group Company xaalis bi mu ci dépassé récupéré na ko bu yàgg chaque année il gagne des millions et des millions d'euros di ko dugal Émirats Arabes Unis di ko jëlee City Angleterre di ñëw ngeen yaakaar naa ni ñoom ñi ngay investir. investissement mat na ba mi ngi récupérer ay milliards di ko dugal ci dëkk bi bu ngeen xoolee Etihad Rail Naby Vision tàppe leen ci TikTok wala daal ngeen xool Etihad Rail Émirats Arabes Unis benn voie ferroviaire lañu defar train boo xamante ne day jugee Arabie Saoudite traversé Dubaï Abu Dhabi Dubaï kon ne tënlu Oman benn circuit commercial lañu defar business bi moom moo ko géré taxaw inter-émirat et c'est contrôlé géré par les Émirats Arabes Unis bañ na ba Etihad Rail lañ ko tuddee départ Abu Dhabi mi ngi traversé suñu digg kan kooku Cheikh Mansour boobu moom Al Jazeera bu Émirats Arabes Unis keroog Al Jazeera defuñu ay résultats yooyu Hernan Crespo ñëpp xam nañ ko ñuy football moo doon président bi ñëpp la dàq staff bi tout le monde indi ñeneen ñu bees xamul sax ay lam-lamee kooku moo ne d'ici 30 ans postes yi nekk Émirats Arabes Unis yëpp c'est les Émiratis qui vont gérer ces postes là ni ku bëgg bourse ñu jox la bourse nga jàngi dem fépp partout directeur Interpol Abu Dhabi la ne c'est le général Raïs mi ngi fii te Cheikh Mansour moo dox business tous ces business là intérêt émirat rek lay dox foofu ci réewu ci très rigoureux donc bu nee Bassirou Diomaye Faye day nommé vice-président te xam na ni président Ousmane Sonko la ngeen war a xam ne kon c'est une très grande équipe ngeen xam kon war ngeen voter Pastef moo tax ñii naan non luy programme te ma waxaat leen li gën a dee programme bi ngeen gis ñu tegal leen ko yëpp naan leen Bassirou Diomaye moo nekkoon président mouvement national des cadres ñun dañ daan raag ba fajar programme sport yi ban ko doon def ñi maa nga ca biir dañ daan raag ba fajar ñëpp Bassirou Diomaye doon coordonné ba lépp jaar yoon ba pare Bassirou Diomaye ñu def ko secrétaire général indi Daouda Ngom mu gérer affaire bi fekk liggéey bi yëpp pare na kon Bassirou Diomaye dafa téye parti bi nii Sonko xam nag li muy def te ñun Sonko la ñu jël def ko suñu leader s'il est le vice-président c'est lui qui va il va gérer li mu wax lépp dina ko def dama bëgg ñu xam lan mooy vice-président du yëfi caaxaan tu vas prendre l'homme fort du pays nga def ko vice-président
xam ne bu dul yow il va gérer le pays royaume la ñu indi vice président teg ko sàqantuma ak Sénégal moo tax ma ne bu leen kenn nekk fi naan leen non est-ce que Bassirou kuy gérer bu ñu ñëwee ay égo yooyu amul Pastef ñoo bokk ndey ak baay équipe boo gis sax yaa nga président manager général entraîneur et l'entraîneur dirige l'équipe le directeur technique dirige équipe la Pastef moo tax message bi na jàll ñëpp déglu ko xam ne vice président mooy li gën a baax ci dëkk yu bëri yu développé doon am vice président yu dëgër këj bu leen kenn yóbbu naan leen non boo votelee il faut ñu xam président pour man c'est quelqu'un de personnalité et un signataire basta équipe bi ci ginnaaw ñooy liggéey dëkk loolu laa leen bëggoon wax tey gars yi ngeen concentré wu ci bu baax passé message bi allez gars yi bon Ramadan wasalaam. salaam j'espère que lépp mujj am na ay jamono dañ doon wax xàllal leen yoon bi Abdou Diouf fi jaar ndax moom la Senghor wóolu mais cette fois-ci dañ naan xàllal leen yoon bi Seydina Bassirou ndax moom la Sonko wóolu mu nekk lu am solo Naby Vision ndax taxawaayu démb bi ñuy déparé cité kër góor gi dem ba akapes wane na ko donc ci générosité Seydina Ousmane Sonko ak yéene bi mu am ci Sénégal gu baax ba faw démb sénégalais yi wan nañ ko ni loo bëgg rek moom la ñuy nekk moom la ñuy def te nag vraiment dañ ko war a rendre hommage nag ki mu wóolu mooy Seydina Bassirou mi porté projet bi nga xam ne moo nar a soqali Sénégal sa dëgg-dëgg gàcce ngaalaama kon spécimen bi ngir yàlla def leen ci loo leen mën tiire leen ci loo leen mën séddale ko sénégalais yi wane ni candidat bi Seydina wóolu moo nekk nii mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko defee bu ñu demee le 24 mars ci élection yi ñiy tànn bulletin bu baax bi mooy bulletin wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye borom sikkim bi nag moom moo ma dàqal sikkim moom nekk séeréer la sama jaam la mais bon de toute façon li am solo mooy li Seydina Ousmane Sonko bëgg ñu am yéene mottalil ko yéene boobu nga xam ni moom la yàgg a bëgg ngir Sénégal jëriñoo ci projet bi nga xam ni ñu bari ñàkk nañ ci seen bakkan ñi gaañu ci blessé ñi ñàkk seen alal ñi génn réew mi ñii sax ñu leen di xoqatal guddeeg bëccëg menace loolu yëpp pour projet bi léegi nag pour ñu dog buumu jaam gi ba faw moom suñu bopp am Sénégal gu souverain am moom suñu alal téye ko doxal li nga xam ni moom mooy yoon ci réew mi nañ leen voteel Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi Seydina Ousmane Sonko wóolu moom la wóolu kon moo fi nekk comme candidat nañ leen def focus ci moom ko defee Sénégal jëriñ ba faw nag moom suñu bopp jërë ngeen jëf wassalaam. barke alxuraan démb laay doog a comprendre que carrément ne Sonko ku mu teg loxo nga dem ndekete la gars yi doon wax man des fois dama ci doon douter quoi gars yi naan Sonko même bu jëloon benn xar sax ne topp leen xar mi gars yi topp xar mi bu ngeen bëggee dégg dëgg te ñoo tey dama ko doon douter quoi mais démb laay doog a xam loolu parce que ndekete ñun dañoo am benn leader boo xam ne dañ ko xañ présidence mu indi ñu doublon tegal ñu ko fa wan nañu carrément nañu kii mooy man maay moom démb comme l'impression que ne benn candidat moo am ci dëkk bi gis naa waa boor bare nag naan ay photo yi yàggalaat image yi yàgg lañ woneeg mais ña fa demoon dafa nekkoon xam nañ ndax loolu image yi yàgg la wala déet te beneen bi ci des mooy 15 heures fekk na bërëb bi fees wallaay lancim te du Sénégal te du Dakar kese Kaolack gars yi def nañ ko fa Saint-Louis gars yi def ko fa feneen ak feneen gars yi def ko fa
parce que dañ doon am tendance di gis ne que carrément politiciens yi dañuy dajale ay car ñiy jóge fële ñi la jóge fële après ñu ñëw ñëpp teewandoo fenn mu am benn mbooloo ñu ne waa kii kat nangam mais foo dem ci Sénégal démb ci région yi am na ay rassemblement yoo xam te instant mi toll nii coalition Diomaye président la di kontaan bu baax a baax parce que lii nii tey instant mi toll bu ko Seydina Ousmane Sonko ko yëgee yëg-yëg la quoi boo xam ne moom da koy sant ñun ñu koy sant ñun les patriotes ñu won ne ko carrément ne ba tey yi ñu ngi jàpp te duñ bàyyi parce que moom moo ñu jox benn stratégie nañu ko carrément nit ki booy nekkee ci benn course nekkul course de vitesse course de fond la tempo buy gars yi di fërëri yow dama ndànk rek nañu en 2024 lay affaire bi di gën a métti ñu bàyyiwuñ ci woon xel xamuñoo lu mu doon wax mais après comprendre nañ bu baax a baax di wax ne carrément ne nag patriote yi instant bu ñu toll nii lépp ñun ñoo ci des jëli carte yi xëdd dem voté ji toog sécuriser vote yi ba mu pare ñu toog fa ndogoog ndoog ñoom jubilé dem paleen naa fi laaju foofu loolu mooy suñu slogan quoi pour man xëdd voté ji sécuriser vote yi pare jubilé après ndogu dem naa fi laaju fi nga xam ne moom mooy palais mu vous dire vrai rassemblement bu mel nii boo xam ne Seydina Ousmane Sonko teew fa maa ngi koy doog gis bi ma juddoo ba tey ma nekkee ci live ba tey maa ngi koy doog a teg bët kon tey instant mi ngi toll nii patriotes yi ñi nga xam ne jëlaguñ seen i carte dem na jëli seen i carte waaye parce que ñii war ñoo yegg ak kenn deuxième tour ndax candidat yi comme l'impression que benn candidat rek mooy Diomaye kese mooy candidat waa boor bële nag gis naa leen nag ñoom xam nga ñoom moom ay mécontents lañ à chaque fois ñoom ñi ngi créer loo xam ne mooy créer divergence entre ñun ak ñoom te xamuñu ñoo bokk Sénégal ñëw nañ ba fii mënatul ñàkk élection day am gëm leen seen candidat ngeen teg seen candidat quoi ñun ñu teg suñu candidat ñu xool nu golo xam bootee doomam mais bu leen xajamal quoi parce que bu leen xajamalee ñu leen dàq xajamal foofu. man li ma bëgg a xam mooy Ousmane Sonko moom la ñu tëj kaso wala moom moo ñu tëj kaso loolu laa bëgg a xam quoi en tout cas Samba man na kanamam man ginnaawam de barke alxuraanu karim njukku xël la njàpp xël la mais mes moo leen jaaxal Sonko mes lay def barke alxuraanu karim ku naan benn ñaata ak ku naan saam ñaata du benn de démb AKPS gisee ferme la ñu ko def gisee ferme ca kaw étage yaag fépp a fees dell man mi nga xam ne yooyu du samay affaire démb maa fa njëkk wóor na alxuraanu karim feesal foofu dell saa yi da ko duy ba mu fees dell moo tax kii xam naa ne du dara de mais Sonko moom barke alxuraanu karim dara la bu fekkee dëgg la nañ ko may ay kër yu bëree bëri moom Sonko bu ko defee mu ñoo xali ko